La deuxième question, qu'est-ce qui a pu engendrer le problème des Baye Fall? Qui pose une question deuxième question Ah, deuxième question. Oui, mais il faut permettre. Wolof la donc musulman la, c'est-à-dire. C'est un musulman. Oui, mais parce que vous l'avez mis sur le même papier, quoi. Ah, voilà, bon d'accord. Oui. Affaire Baye Fallisme phénomène la phénomène boo xam ne dafa surgir maanaam dafa fulliku ci histoire ci taarix ñëw ci biir l'islam nit ñi di ko xool kenn ku nekk ak sa gisin kenn ku nekk di ko sujet kenn ku nekk ni nga ko gisee ak ni nga ko sujet li mu xam bu ñu considéré Baye Fallisme nañu considéré d'abord Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mooy kan nan la mel ak lu mu doon buñ seetee buñ delloo ci tasawuf rek ci boppam daanu comprendre lii ahlu tasawuf di tuddee majzub mooy lan nit la koo xam ne dafa juddu ànd ak ay disposition ak leeru yàllaam ci xolam leer gi xam nga ne ñaari cër bu benn bi dee liggéey rek wala mu ëpp doole bi ci def lépp looy liggéey da ngay fab benn cër bi am bi kàttan wacc fii bi gën a néew doole boobu day gën a néew doole rek day gën a nasax rek koo xam ne kii guide spirituel la maanaam al insanul kamil wala nit ku ñuy roy ku ñuy topp wala kuy àggale nit ñi ci yàlla li ñu séenu ci moom moo di mu boole ñaari leeru sharia ak leeru xaqiqa mooy ki mat ni Cheikh Ahmadou Bamba ak ñenn nga xam ne doo ko mën a jëm ci sharia ci genn wet ni ko nit yi kese yi ñi maandu ñu te jub te am xam-xam ni ñu koy professé daf koy professé noonu ba nu ko gën a wóor boole koog leeru xaqiqa gu ma tëkk boo xam ne du buux leeru sharia gi it lu mat du buux leeru xaqiqa gi moo tax ñu ne alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi noora wariihi ki mat dëgg ci gaa yi yàlla yi mooy ki nga xam ne leeru xamam yàlla du buux day tànc leeru sharia am léegi da nga ñëw rendre ma visite da nga ma ziar si ma fa benn plate def ci tàngal ak ci ay sucreries daal yi sax suukar ak ci bonbon ak yooyu jox la yaa ngi ànd ak mbooloo mën leen ma toog bu yàgg mu ne na ngeen lekk lii kat waaye yii na ngeen ko bu leen ci lekk lu bari wala na ngeen ko bàyyi yow sa bopp nga xam ne damaa xam ne lii kat dafa am loo xam ne ku néew doole wala ku néew deret daf lay miiral da ngay génn daanu ci mbedd yi boo ci lekkee juróom benn juróom ñaar juróom ñett loolu lépp leeral moo leen ko waaye yow xam nga ko ñi nga àndal kenn xamu ko ci wala ñii xam nañ ko ñii xamuñu ko ci ma tere leen ko bu ko defee yow mi leen jiitu yow mi nga àndal yow mi nga xam ne ñi yow la ñu àndal yaay leen gërëm miin béréb bi ci yow la ñuy seet nga bañ ko lekk bu ko defee duñ ko lekk bu ma leen ko teree benn yow nga bañ koo lekk ñoom ñëpp ñu bañ koo lekk kenn bañ la toppandoo ngeen mucc ci loolu yéen ñëpp ngeen dem wala yow nga xam ne kii xam na ne xam nga lii nekk ci kii ak li muy wàññi xam nga ne mucc nga ci àgg nga foo xam ne loolu boo ko lekkee boo ci lekkoon téeméeri du la wàññi dara nga ne man damay lekk nga lekk luy xew lan mooy xew ñu ci def lekk buñ la gisee ngay lekk ñu lekk buñ lekkee luy xew waaw miir daanu ci mbedd bi waaw Cheikh Ibra Fall doon définir diggante ak Sëñ Touba. Cheikh Ibra Fall Sëñ Touba Cheikh Ibra Fall nit ku yàlla na yàlla xoolal na ko tax mu gaaw a xam Sëñ Touba am na ci yoo xam ne mënuñu see àgg ak yéen yàlla xam na ko mënuñu see àgg ak yéen ndax du ngeen xam fa mu tegu ak na mu demee te itam day doon lu naqaree leeral ci seeni xel xam ngeen Sëñ Touba Cheikh Ibra Fall buum la bu yeewu ci Sëñ Touba moom nëb suuf la woon am na lu leen war te waru ko am na lu ñu leen sant te santuñu ko ñi ci des ñëpp rek sant nañ leen ko képp koo xam ne kii xàmmee nga xam ne tegee sharia ak tegu na ci sa kaw koo xam ne nag leer gandal na la nëb suuf la boo xam ne gis nañu ci taarixul islam waxtaane nañu ko ay yoon ay majaas yi yoo xam ne seen doxalin dana wuuteeg doxalinu waa sharia waaye mooy lañu mën lépp ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa nit ki imma an yakuna zaahidan wa imma an yakuna saahin fa saahi tajri alayhi jamii'u ahkaami shar'iyya
wa amma zahir fala hukma lahu hatta yakhruja min dhuhulihi luy laaj ba tey ndax Sëriñ Tuuba bind na fenn wala mu mën a digal kenn ne ko bul julli. waaw loolu nag wax nga lu koy kéemaan Sëriñ Tuuba du julli mukk ne kenn du julli Sëriñ Tuuba dafa wut yoon ci kaw suuf zahir ak baatin yëpp la war a naq sharia ak xaqiqa yëpp la war a défendre kon julli ci boppam gis nañ Sëriñ Tuuba fonk ko fonk boo xam ne du ne kenn bu ko def bul def bul julli Sëriñ Tuuba du ko wax daf fekk nag moom nit la koo xam ne kii suñu borom daf ko koy indi ci kanamu jaam ñi mu war leen a xettali jaam bu nekk la gën ci yow ak fa nga mën a yem la lay yemale koo xam ne kii sharia ak xaate xaj na ci yow dana dugal ñaar yëpp ci yow boo xam ne bii lenn ci ñaar yooyu xaj ci yow li lay xettali dana ko def ci yow la ca def mbàyyi ko ah ku nekk xam na ne julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko jox ca pays ba gën a tëral ci pays yi bokkul sax yi nga xam ne Sidna Jibril la ko indi suñu borom ci boppam moo ko joxal boppam yonent bi nee na julli bokk na ci gën jàmmal ci jaamu yi nee na yow ma xiyam bala ñuy seet dara njëkk a seet julli ñu leen ci ma waxoon sànq ñu leen loi la yoon la sharia buñ ko xasee teg sharia rek nga xamewul kenn ak kenn xaqiqa nag am na mooy baatin moom kenn mu ko ak diggante jaam bi ak boromam la mu jëflante moom lu ko neex la loolay woon kenn ñëw jëf li ñu xam daal sharia moo di ak ci li ñu gis ci bindu Sëñ Tuubaa gisuñu fu mu diglee ne kenn bul julli wala kenn bul woor ak la nga xam ne nag baatin la diggante nit nit ci ñun xamuñu ko la nga xam daal mooy li mu bind ak li mu gis ci sharia l'islam ah Sëñ Tuubaa nag borom xaqiqa la borom sharia la ñaar ak matam kat na ñaar yëpp la boole woon ñaar yëpp la daan jàngale waaye itam nan waxoon sànq bu leen ma xarab bu leen ma gërëm xarab leen law bi gërëm leen law bi mëjjuub dafa am buñ seetee buñ delloo ci téere yi daal gis ne am na ci majaal bi maanaam mëjjuub mooy koo xam ne kii dafa judd suñu borom feesal xolam ak leer ba benn dana ko ëpp doole ba du ko mën a booleeg leeru sharia bu ko defee mu garder leeru xaqiqa rek mucc daal gis ci majaal bi ñoo xam ne daanañu ramadan dana teru ñu nelaw di nelaw ba korite jot ñu soog a yeewu daan gis ñoo xam ne daanañu lekk médd daanañu lekk alali jàmbur te dara du leen ci fekk. li nga xam Cheikh Fall moom mëjjub la woon mëjjub mooy nit koo xam ne da nga juddu ànd ak istixdaat yàlla solal leer ba nga fees tel leer bi fees na ba ëpp la doole te la insaan yi ba mënuloo jaar ci sharia xamewuñ ko ci Cheikh Fall rek waaye ay médias bi amoon na lu ci loolu daanañ gis ay mëjjub yoo xam ne weeru koor dana teru ñu gis weer bi ñu daal di fas yéene woor daal di tëdd nelaw bu ñu yeewu ba pare ñu soog a yeewu daanañ gis ay médias yi yoo xam ne dañ daan jënd sàngara di ko jaay ku ñu jaay boo naanee rek da nga tuub lu tuub ñaañu du cheikhul murabbi mun la def tërbiye kenn mën na sauver nit. ñu ngi lay ñaan nga bës logo bi daal di abonné ngir yokk ñu doole vidéo bi bëri na ay njariñ lool man nga ko seetaan jaajëf.